ñu nañ ci boole ben daara ci la wo nazir mu nek union européenne moñu boole yeen nak ñe nañ ñew fi andi len ki bi bari wul nak mais wa bari wul mom wa lu mëna joxal manaka ci jëm bala am ko fon waaw bu ba am dañ na bala ñu am fon wa lool la ñaanal amen Amin. Waa mom kay mom jeexna ñu xolal yuuru xale yi ñu xolal xale yeb daara suñu boss kaw daara ba ba lay liggey ñu sa dem jëna sax lay liggey ko ben badiyaram abi ngi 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 ng
so nene ni wuro gaddu nga ndok biski balle balle ok ok yinnou ben jaagane du rek rek yo buno bay bi ñagal da nga xafu ñu yaal may séré dégg na ni ngeen di wax non waxu ñu affaire ok ok ma gi may expliqué nga am ci ku banca ah yeen xana ku ban karap eh wa ci lay ñu ñëw tamit Il y a un peu de temps. ñu ci bari man xamu ñu ci bari xamu ñu sama ñu ci bari xamu ñu tam ñu joxam ñu sa fami ñu bari ñu joxam xamu ñu ci kenn ñu ngi ni ñun ñoo ngi joge fi ba jaxaw mais dañ ñew ba ci bissau en ko da la ko rom nañ ay daaga bari da ngay xol nga daaga yu bari duñ tok nakay yam ay tan ligey leer man buma len jotté ci téléphone na len wax lu leer man ak ñi ngeen di yoni fi fuppé wu len ben deureum yépp joxé nañ na len sédel sédel bu leer nañ ma suñu daara mu ngi fi à 25 km fi ak jaxaw mëna ko nañ ngeen yegg fofu indi ba fi kon sen ligey leer na len sédel sédel bobu bu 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 la nga joxé téléphone ñu wax ko. Yalla dana ko nangul soob yalla insha Allah taala a film ni nana ko mun nga ñew nga xol lu ñu indi Amin. Amin.
Amin. Amin. Amin. Amin. Amin. Amin. Amin. Amin. Amin. Amin. Amin. Amin. Amin. Amin. Merci beaucoup. Salam alaikum. Nendef. Aram nendef. E jam. An mer. Wa ko ken ko sol mo sol wonde. Mo sol wa. Assalam. Nere nendef. E jam. Jam rek. Dolci neg bi ñu bo sama malagu an say wo ko segundo ya ongo tan acha bisula kay lire c'est là que je me suis mis à quoi après la non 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 comme le code de mes rangs ah il y a une film
baax a baax li ñuy def ni xewlu gën a yokk pour ñoom ñu fay mën def di ko continuer année ak année yi. Léegi yow daal lañ décidé pour jox la benn partie ravitaillement bi bi yoon. Bëgg na nga ñaanal leen ravitaillement bu le chef am ñu mi ni la nag ñun la am na mu solo. Ngeen ñoo defal ma surprise bi ci 4 avril bi la ngeen bëgg yàlla na ko yàlla defal yàlla yàlla yokk seen kéwal yàlla yàlla kawal seen njot kontaan naa lool vraiment sama xol seet na trop ci yéen man mënuma leen fay parce que sama doom bi ngeen àndal lii mooy yéene lii daal mooy yéene wóor na yàlla ak yonent bi ba ngeen yëndoo ba ne yow lañ soxla maa naan leen bisimilah mais man xamu ne woon lii ngeen maa ngi leen di ñaanal ci yàlla ak yonent bi it naa xaw ma dara santakaay lu dugub soo ne maa ngi leen di ñaanal ngeen yokk ba yëpp ko yàlla mu leen di dara du leen jaar vraiment sama xol seen na trop sori nañ seen i mbokk ak la tool di ma reem ba ñu fee toog rek jong salaama xale de dañoo ñëw de salaam maal ma ne maal kum salaam ñu ne mère yow la ñu soxla ñu ne waa états unis ñoo lay ñooy defal ndimbal te yow mère yow lañ ci taam waaw ci man ak yaasi ma ko akkaaju man ko mi dox ko dox jabo ah ñoo ngi def ko naam la ngeen waaw waay inshallah kii ànd ak ñoom sama doom ji am ni mu ko baax am di bien ànd ak ñoom ba fii ci kër gi ndax kii maa yaay ak kii ñu ngi saanu kenn bi gis nga nag ni mu toll nii noonu la yaatoo ba mel ni Serigne Touba Mbacke lii nag mooy yéene dafa yaatoo ba mel ni Mbacke ndax jaboot petit Mbacke grand Mbacke ne Fass Mbacke lépp ci Mbacke yaa yaatu ba mel ni Mbacke waaw lii moom lii ci lii moom moo si pire dafa yaatoo ba mel ni Mbacke kii ndax lépp yaatoo ba mel ni Mbacke waaw Serigne Touba Mbacke Mbacke la Touba Etat Unis kii yàlla mu yokku aywa ba yëg ko yow nag ah Mareem Mareem nan ngom ah yéen ngom démb yéen li ngeen indi kër fayee nii fayee nii ndaw mel ni am di kontaan yam leen merci beaucoup na mu solo laaw la cat li bu la neexoon nga wàccee ko sa ah wax dëgg yàlla parce que Serigne Touba kenn ngi yëgu ma ko tiim bëgg man dama laa bëgg dama la naw ndax yow dara baax xale nga te bu la neexoon nga mel neneen waaye am di Moustapha loo bëgg ak loo siin ak looy wàññi siin yàllal si yàlla am di yàlla caara faar rek waaw rek ma ne ko bëgg caara faar doom ndeyam xam nga bu koy nàmpal da koy téye dëgg la doom ndeyam bi lay ku sa ndey bon nga bon ku sa ndey baax nga baax kenn ku ne sa doomay sa ndey yàlla la yàlla fay te lii de nag ma ci dina ko non dañ ñëw dañ ñëw wax ak ñeen dinañu incha allah dinañu incha allah ah jërëjëf waay yaa ko moom xaaral yaa ko moom dara yaa ko moom la yaa ko moom waa états unis nan ma yónnee man tam néew bi looyee dina ñëw incha allah moom wax dinañu incha allah jeex na moom bu ko waxee rek jeex na gën naa loolu sokay dabal mu foo ni moom moo la moo sokay yaram mu yaakaar ni mënuloo ko man garaaw sokay dabal mu foo ni moom moo la moo sokay yaram mu yaakaar ni mënuloo ko man garaaw bay ma maare